wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ma del siwaat di tiisluwaat ab yaakaar bu dëddu dem te rafetoon ay jaar-jaar. ku yàgga sonnal diine taalub xam-xam ngajji gu mag la woon ca feese ay xikam. Haaj Moustapha Guèye tur walan ko miine laabiire ak jàngale doon wet gum mane. tontu bataaxal ga newoon ca RTS tàggat na ay fóore ci diine yu fi des. te moo ko noo tewoon di ndàmbal xam-xam ju jëf jërëy darle wasaare ne xikam. imaam la woon aalim la woon waari la woon xakim la woon ku peeg itam taarix la woon. siiratu moo taxoon ba ay way gëstu sonne ca lool ngir xam ko wet gaa yaatu. tafsir itam mu dab ca gaaye jiitu fiq mu góob ca naaxu rëy dim naatu. bëggoon yonen bi soobu woon ciw sunnaam doon jiit lu kenn yebul ci xam-xam ak jikkoom. alxaaji Moustapha demam gi tiis na lool wétal la woon ci daara am caat dayo lool. waaye yonen desul kuy saaba it desul gan gi ko dikkal moo ñëwoon kon kenn muccul. jàmbaar la dog na yoon ci dëkkub xam-xam doon ko lawet man mësuma xam wextanam. jàmbaar la woon kàddoom ga moo la koy misaal xikam ba teggiin ya xamam ga doy na xaal. am na ñu mel ni man imaam mooy ka taxoon ñu sopp xam-xam daa ko roy ca nam meloon. waaye ñu sant yàlla ndax ay dogalam ngëneel ca nit ñu gëm la moo xam sew-sewam. teyit imaam kàddoom ya ak nataalam des na fi jëmmu jaanu fàddoog taaram. ñim bàyyi yàlla nan farlu takkatey waxam sàmm ko bam des fi te yaa mooy coobareem. xalaat ya ak mébét ya nan ko nasale fexeet ba ñuy tasaare nan koy jàllale. bàyyi na doom yu fettewul ci ak geñoom yaa nan fi lool nan génnandoo sàmm donoom. may ñaan ci saari alxuraan yeeg aayaam texeem nga yàlla na yim ca mbooleem jiitoom. ñaanaat ci yàlla ci ngëneeli Moustapha yàlla gërëm dundam ko def ko muy sifa. na aljanay këram na faatuy noppaloom sonne na woon ci tool bi kon nay fay koom. di ñaan njaboot gi yàlla buur bi sàmmu leen ban àggaleel ko luy mébét jubóole leen. summa salaatullahi wasalaamu ala samilihi ma al alaami. yal na sunu borom yërëm ko yal na àjjanay këram yal na sunu borom gërëm ak dundam yal na sunu borom waxanteeg bakkanam ni ko yaa ayyatuha nafsul mutmainnati irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya barke borom Tuubaa.